yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte. émission askan bi yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. solo daje bi yónnee na message man nag sénégalais yi laay waxal ñi ci dëkk bi ak ñi ci bitim réew wax ak waa Afrique wax ak adduna bi dañu génn léegi ci ñaanal ñi nga xam ne yàlla moom na leen encore une fois ci lii ñu génn muy 17 juin 17 juin bi doon manifestation boo xam ne ñun ñoo ko sabab def lañ ca war def pour mu am ci jàmm am ci yoon ñu aw fa ñu war aw parce que dama bëgg ñëpp jàpp loolu dañ ñu autoriser le 8 juin yàlla def ko mu rafet mu taaru mu am ndam ñu ni dañ koy defaat le 17 juin aw fa ñu awoon wax lañu waxoon ak ñañu doon waxal ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal daal di bëgg laxas jaan ci loolu yéen ñëpp suivre ngeen débat bi am ci légalité opportunité bu rassemblement wu 17 juin bi aajuwul ñu di ci dellu si parce que fàttali woon naa leen ko fii bi ñuy mujj wax ak yéen raison yi nga xam ne moom la ñu avancé woon pour ni waruñu tenir raison yooyu taxawul dama ni de 1992 à maintenant il y a toujours eu une pré-campagne dans ce pays toujours ren ñu ni ñu kenn du fi wax kenn du fi dox sous quel prétexte pour quelle raison di évoquer loo xam ni amul bopp amul genn te kenn mënu ko nangu communiqué sénéral bi communiqué gouverneur ba ci cour suprême bi weddi boppam et c'est ça qui est bizarre et qui est devenu dangereux au niveau de nos juridictions. Je fais partie de ceux qui avaient continué à croire à la justice de ce pays en pensant que certaines règles kenn dootu ci dellu si parce que lu ñëpp d'accord la parce que ci même situation ci même problème su ca juridiction waxee waxaat ca su weddee boppam am nañu problème lu nit ki wax rek ca lay dee et personne n'a compris que l'article 161 c'est l'article 61 puisse être un prétexte pour que ñu ni Sénégal pré-campagne dootu fi am parce que looluy dëgg gi suñu jàppee ci li Cour suprême décidé léegi mooy que ni à un mois des élections ou en tout cas d'un scrutin national kenn amatul droit dox wax daje def mais on est dans quel pays loolu la kenn mënul nangu loolu la xel mënul nangu et c'est pourquoi il est heureux qu'on ait constaté que tous les sachants que la société civile que les gens responsables aient dénoncé cet état de fait dafa am lu yàggul lu fi ne le président Macky Sall élection locale yi weesu yéen ñëpp suivre ngeen ni campagne na def na tournée économique prétexte pour dem inaugurer et tout pourquoi mu waajoon dem Kolda ba muy waaj dem Kolda xanaa texte bi amu fi woon wala daf ko xamul woon wala ñi koy conseiller dañ ko xamul ce fut un stratagème
pour que moom mu renoncer à sa tournée de Kolda et que sa majorité ait renoncé à son rassemblement pour jéem a naxtaal wala nax askan wi ci ñun kat lii ñu bëgg a teg ni yoon la ñun respecté nañ ko te xam nañ du yoon. dama dellu si ci loolu pour ngeen xam tout ce qu'on a vécu le 17 parce que le 17 nag c'est à marquer d'une pierre blanche dans ce pays. nit ñi ñàkk nañ ci seeni bakkan ñoo ngi leen di ñaanal yal na leen yàlla xare àjjana parce que nag espèce u xeex la boo xam ni dafa waroon mais surtout pour ñu jihaad la woon parce que nit ki suy xeex ngir li mu gëm suy xeex ngir li mu moom ak jaamu yàlla yam te jaamu yàlla suy xeex ngir gëm-gëmam mani su ca dee wàcc na suñu doom yooyu suñu rakk yooyu suñu jarbaat yooyu nga xam ni wàcc nañu liggéey ñoo ngi massawu seeni njaboot seeni wayjur seeni mbokk seeni xarit ils sont tombés sur le champ d'honneur fekki ña faatu woon mois de mars waaw réew mi moom xanaa sénégalais dañuy bëgg a gàtt xel de 1960 à maintenant nañu wàññi régime yi fi tegaloo ñaata yoon la am ay bakkan yu faatu ci rassemblement ngeen xool rek de 2012 à maintenant ñi bakkan yi fi rot ci ay rassemblement il faut que les gens prennent conscience de ça. Ce régime est intrinsèquement violent et intolérant. Il est meurtrier. Et ce n'est pas normal. Je pense que il faut que réew mi di fàttali ko parce que xam nga day toll foo xam ni dañ naan ñëpp yam ñëpp yamuñu donc suñu jarbaat yooyu suñu mbokk yooyu ñoo ngi masawu seeni njaboot di leen jaal di leen ñaanal yàlla xare leen àjjana. ñu teg ci plus de 200 otages 200 otages ay nit ñoo xam ni ils n'ont eu qu'un seul tort vouloir exercer leur droit de citoyen lii neexuma ma génn pour wax ko ñu yenu leen pour des prétextes fallacieux priver leen de leur liberté. Ce pouvoir est véritablement liberticide. Déthié Mame Diarra Ahmed Aïdara ak bépp xale bu ca topp da ngeen nekk ci xare. Vous êtes des modèles et des exemples dans le combat que nous menons pour défendre nos droits parce que affaire bi foofu la ñu toll suñuy àq ak suñuy yelleef la ñuy xeex. Le 8 bi ñu bàyyee ñu organiser gis ngeen na mu rafete na mu jekke coow jubul mais ñii mënuñu nangu dans ce pays que kenn def lu réussir defe nañ ni saa yu nit ñi réussiree dara rek defet la pour ñoom ñoo xat xol ñoo tuuti xel te ñoo gaaw fàtte ñooñu jàpp dañuy wax ni nañ leen bàyyi soo xoolee prétexte yi ñuy avancé gum de li ñu allégué naaw c'est des députés en session pour ñaar ñi ci des ay maire lañu dans leur propre ville. Ahmed Aïdara nee na alkaati beeg ñëpp dafa tàmm jóge këram di dox ba bureau keroog da doon loolu mu daa am tàmm def loolu la doon def ñu yéen a ko tëj Déthié Fall ak ñu ne taxawoon fii di wax demul sax ci lieu rassemblement ba gendarme yi ñëw muy wax ak ñoom ñu nax ko piégé ko kaay ñu waxtaan mu dem di leen déglu ñu yenn yóbbu Mame Diarra fa am di seeti Barthélemy Dias ñu yenn yóbbu xam nga façon boobu
moo jekkadi moo rafetadi ñoom ak 200 et quelques camarades yi góor jigéen mag ak ndaw yi ñu jàpp ce sont des otages pour jéem def pression ci ñun pour combat bi ñuy mener pour les principes et pour la liberté ñu mën ko bàyyi duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg parce que lu ñu gëm la parce que ñu wóor ni lii ñuy def mooy yoon lii ñuy def moom la ñu war def parce que Ablaye Bathily fàttali ne ko démb barke démb nee na réew mi la lutte a toujours libéré et que tous ceux qui ont voulu s'affranchir et s'émanciper l'ont obtenu, l'ont fait par la lutte. mënuñu dëkk ci dëkk boo xam ne on va émasculer la liberté duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg on va se battre on continuera à se battre donc pour nos otages lu mu ñu jaral rek danañ ko ci def ñeenteel bi mooy que le 17 juin combat pour la liberté qui fut un grand moment de manifestation populaire parce qu'il faut que nit ñi ràññee dañ ni ñu du ngeen manifester ñun li ñu bëggoon mooy dem toog waxtaan ak nit ñi dem ñu xëy encercler place la nation ci guddi ga ñu ni suñuy nit ku mën na egg place de la nation ku mënul fa nga nekk manifester fa manifester nañu wala manifester wuñu il est indéniable qu'on a manifesté l'opinion nationale et internationale est témoin de ce que les jeunes les femmes les hommes qui sont des citoyens pas que des simplement mais ce sont des citoyens se sont répandus dans la rue dans les rues pour exprimer leur mécontentement pour dire leur droit à exercer leur liberté leur droit à manifester parce que il est sacré que chacun se batte pour li mu moom et liberté que je lise qu'on dise force et rester à la loi dañuy ree quoi parce que la loi c'était de nous laisser manifester c'était ça la loi c'était de nous laisser faire notre rassemblement quand on nous interdit de le faire on viole la loi et c'est nous qui exercions ces libertés-là qui étions en train de respecter la loi parce que réew mi weesu nañu fu ñuy war di tere ay rassemblement xanaa dañu bëgg nag amnésique fàtte 2011 ñëpp ngi koy fàttali ci réseau yi dañ ko dul nangu et je crois que à travers le monde toutes les manifestations de soutien tous les reportages de la presse nationale et internationale attestent de ce que ce rassemblement fut un succès parce que li ñu amaloon solo mooy ñu manifester nit ñi xam ne kenn du nangu fii nooteel et il sera toujours ainsi il en sera toujours ainsi ba ko nit ñi xam ne ñi fi jóge ak seeni njaboot ñoo ngi ànd ak ñoom ci métit beeg naqar bi incha allah daañ dem Ziguinchor seeti njabootu ñi yàlla jël seen bakkan ci Ziguinchor ak ci Bignona masawu leen mais surtout jaajëfal leen ces morts ils sont morts parce qu'ils exerçaient leur devoir de citoyen daañu dem màggal leen daañu dem ñaanal leen parce que loolu moo ñu war ñii ñu jàppit ñu ngi seen wet kenn du bàyyi kenn xam nga ñoom nee nañu ñun dañuy manifester nëbb suñuy doom mais comme que ñemewuñu génn ci mbedd mi xamuñu ndax suñuy doom a ngi enfants étaient dans la rue avec nous waxoon naa ko dama koy waxaat nos enfants étaient avec nous dans la rue parce que affaire bi dootul affaire u njaboot ak famille c'est un problème du devenir des jeunes et des enfants de ce pays seen Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey la